asalaamaaleykum mbokki internet yi waaw tey dama bëggoon ñëw waxtaan ak yéen li ñu wooyee kii virus informatique maanaam virus daal ñu bari da nga dégg ñu naan sama ordinateur bi dafa am benn virus bu ci nekk léegi ma bëggoon waxtaan ak yéen rek ci virus informatique nan la bindoo ak doxinam nan la tëddoo daal léegi pour nga gën leen expliquer loolu nañ ñëw ci page bi topp ci présentation bi. Comme définition virus, ni ma ko bindee nii ci français, un virus informatique est un programme malveillant dont l'objectif principal est de perturber le bon fonctionnement d'un ordinateur. waaw loolu su ma ko doon tekki ci wolof mooy virus informatique benn programme la boo xam ne nii li ko tax a jóg baaxul programme bu baaxul la daal maanaam programme la comme yeneen programme yi comme ni nga amee programme Microsoft Word wala programme lu mel ne Adobe wala programme lu mel ne Windows Media Player yooyu yëpp ay programme la yoo xam ne programme yu baax la yoo xam ne dañu koo soxla mais. virus bi nag le contraire mooy programme la comme programme yooyu mais malheureusement programme la boo xam ne day ñëw pour yàq sa ordinateur kon programme la boo xam ne daal baaxul ci ordinateur bi comme ni moo ko mën a méngale ak doomu aadama mi ngi mel ne virus bi loolu moo ñu wooyee ko moo virus mooy par exemple yow doomu aadama virus bi nga xam ne day dugg sa yaram jox la benn feebar xam nga loolu doon loo xam ne nii lu baax ci sa yaram la donte am na yenn kii yoo xam ne day dugg sa yaram dañ koy dugal sa yaram par exemple lu mel ne médicament wala demee noonu loolu ay lu baax la parce que da lay protéger wala da lay faj mais tandis que virus bi nga xam ne mooy dugg ci yaramu nit ki indil ko feebar loolu doonul loo xam ne lu baax la moo tax ñu koy méngale virus ñu jël tur boobu tamit indi ko ci côté informatique di wax virus informatique mais comme ni ma ko waxee rek virus informatique programme la boo xam ne nii day ñëw dugg sa ordinateur doon programme mais programme la boo xam ne day ñëw pour yàq sa fonctionnement ordinateur maanaam ordinateur bi ni muy doxee day ñëw jaxase lépp ba nga xam ne ordinateur bi dootoo ko mën a ci misaal jëfandikoo waaw léegi ñu ñëw ci page bi nga xam ne moo topp ci présentation bi comme ni ma ko bindee fii nii am na léegi virus bi ni muy duggee ci machine bi laa bëgg a expliquer maanaam virus bi day ñëw taq ci benn programme maanaam moom mën naa ñëw nekk programme ba pare taqaat ci benn programme waaw par exemple lu mel ne programme boo xam ne am nga da nga koy jëfandikoo loolu mu nekk moo tax mu nekk loo xam ne lu jar a moytu lu dangereux la daal loo xam ne nii dafa am danger trop parce que bu ñëwee day tax ci programme bu mel ne par exemple Microsoft Word xam ne ñëpp dañ koy soxla pour def ay traitement texte wala yu demee noonu léegi moom mën naa ñëw tax ci Microsoft Word léegi saa yu ubbee programme Microsoft Word rek virus bi day déclenché wu wala mu ñëw tax ci lu mel ne nga xam ne su ñëwee ni day ñëw tax ci programme Microsoft Word nga xam ne saa yu ubbee programme Microsoft Word bi rek virus bi day déclenché wu wala mu takk ci programme lu mel ni Adobe Player voilà bu ko xam ne saa yu ubbee Adobe Reader rek nga xam ne saa yu ubbee Adobe Reader bi day virus bi day déclenché wu léegi loolu noonu daal laa ko mën a expliquer pour ngeen comprendre ne virus informatique noonu lay duggee ci système ci ordinateur yi voilà léegi nag ñu ñëw fii pour ma expliquer leen comme ni ma ko bindee nii comment l'ordinateur peut attraper un virus maanaam ordinateur nan la mën a jëlee virus maanaam nan la ordinateur bi mën a jëlee virus ordinateur bi mën naa jël virus comment l'ordinateur peut attraper un virus maanaam su nekkee da nga cliquer ci benn lien boo xam ne lien la boo xam ne nii ka ko defar daf koo defar nga xam ne boo ci cliquer da lay yóbbu ci benn nga mën a télécharger benn programme boo xam ne virus la doon way laa mu nekk tamit programme boo xam ne boo ko télécharger programme bi ci boppam virus la ñaari côté yooyu laay indi quoi moo tax ma bind ni cliquer sur un lien par exemple boo nekkee da nga cliquer sur ci benn lien te loolu lien boobu tamit danaa la expliquer fi ngeen ko gën a mën a amee mooy email yi leen di envoyé na ngeen def très attention par exemple bu ñu leen envoyé email bi ki leen ko envoyé bu ngeen ko xamul wala email bu ñu leen mën a envoyé sax bu ngeen gisee lien rek ci email bi def leen très attention même bu dee koo xam ne sax xam ngeen ko parce que kooku mën a nekk xëy na beneen nit koo xam ne nii nit ku kii la nit koo xam ne lu bon moo ko tax a jóg moo utiliser email kooku pour envoyer la benn email boo xam ne lien moo ci nekk léegi lien boobu nag bala nga ciy cliquer war ngaa def say gëstu saytu ba mu leer na lien bu assuré la nga soog cee cliquer su nekkee ne assuré wul amoo ci benn assurance bu ci cliquer parce que boo ci cliquer rek loolu lu ci ëpp mooy indi virus ci ordinateur way laa comme ni ma ko waxee nii nga télécharger benn programme bi comme ni nga ko wax programme malveillant lañu ko waxee mooy programme boo xam ne baaxul daal nga télécharger ko yaakaar ne programme bu baax la nga télécharger ko alors que programme boobu moom ci boppam virus la nga xam ne boo sa ordinateur bi day daal di am virus voilà léegi loolu daal laa ne woon naa ko yokk fii ci waxtaanu virus bi léegi comme ni ma ko expliqué fii nii quelles précautions à prendre pour éviter un virus informatique
waaw maanaam yow yan matukaay nga war a jël pour maanaam virus informatique bañ a dugg sa machine donte sax yombul waaye dama leen di jox fii ay tegtal yoo xam ne ni xëy na bu ngeen ci jaaree mën ngeen a mucc donte sax mucc yombut ci virus informatique parce que ni mu tëddoo la ak ni ñi koy xëy ñoo koy defar xarañ bi ñu xarañ ndax comme ni ma ko waxee comme programme la te ñi koy defar ñi defar programme yooyu ñu xarañ lañ ñoo xam ne programme yi ñuy defar sax léeg-léeg mooy gën a sophistiqué programme yi nga xam ne ñun moom lay jëfandikoo pour di ko jëriñoo ci suñu machine. voilà léegi premièrement dama ne mën nga utiliser lu ñu wax antivirus programme antivirus yi bari nañ foofu tamit li ma fay gën a expliquer mooy pour ngeen gën koo def très attention bu leen jël antivirus boo xam ne gratuit la boo xam ne dafa doo ci fay dara soo jël antivirus jëlal toujours antivirus boo xam ne da ngay dem jënd ko mu am ay garantie am ay assurance waaw boobu mooy bu baax bi waaye antivirus boo gis mu nekk gratuit rek surtout ci internet bi yooyu moytul parce que yooyu en général daanaka du antivirus bu tax ñu wax daal voilà léegi foofu loolu ngay njëkk a def jënd antivirus ba pare antivirus bi ni boo ko jëndee nga tegaat ci di comme ni ma ko éviter de cliquer sur les liens douteux maanaam lien boo xam ne nii maanaam daal dëlul sam xel wala leer na lii daal wóorul daal yaa ngi xel ñaar yooyu bu ci cliquer voilà troisièmement ngeen éviter télécharger logiciel yi nga xam ne comme ni ma ko les logiciels provenant de sources inconnues maanaam logiciel yi nga xam ne nii xamu leen fu mu jógee maanaam programme yi nga xam ne xamu leen fu mu jógee daal ngeen bañ ko télécharger. quatrièmement tamit ngeen éviter télécharger logiciel gratuit moom mooy indi problème yu bari ñu bari nag dañoo bëgg lu yomb dañuy gis benn logiciel boo xam ne benn programme boo xam ne normalement da nga ko war a jënd bi moo gën ëpp assurance parce que fi nga ko jëndee foofu da ngay xam ñooñu dañuy am assurance que ne programme bi programme bu baax la amul du la am benn jafe-jafe mu lay indi sa machine mais tandis que nag bu nekkee ne da nga dem ci internet bi rek comme programme yu gratuit yi dañoo bari nga télécharger programme boo xam ne dafa gratuit loolu moom loo ci mën di jëlee rek xamal ne xamal ne loolu yaa ko yóbbee sa bopp parce que comme ni ma ko waxee programme gratuit lu ci ëpp foofu la virus yi di prox ndalu pour mën a dugg sa ordinateur waaw loolu tamit ngeen éviter ko bu baax di wax ne daal en tout cas virus informatique ci tënk ni ma ko mën a waxee mooy lii ay tegtal la yu mën a indil mais mucc ci yombut waaye nag boo jëlee say matukaay comme ni ma ko expliqué nii à 90% mën naa wax ne yàlla mën na la musal ci virus informatique waaw parce que comme ni ma ko waxee toujours virus informatique yi dafa nekk loo xam ne nii toujours ay programme la yoo xam ne toujours chaque jour ñi koy defar ñi ngi génne yeneen programme bu ñu génnee tey benn programme virus bu ëllëgee ñu génneen beneen programme bu gën a sophistiqué toujours rek pour bëgg maanaam programme bi mën a dugg ci machine yu nit ñi pour yàq lu bari ci sa machine wala même dem ba sa machine sax duutu mën a fonctionner ni mu war a fonctionner wala demee noonu loolu moo tax virus informatique doon loo xam ne nii lu dangereux lu jar a moytu la waaw ci tënk daal loolu laa ne woon naa leen koy indil ci virus informatique pour ngeen xamee ko noonu di leen jaajëfal yéen ñëpp baax na wasalaam